Salam alaykoum mbokk yi xati dalena jamm ci sen 3e numéro journal de la présidentielle fi ci Korat Kama. Tay ñu fassiyene ndekte li nga xamni modi 2e jouru campagne présidentielle li nga xamni mom la candidat yi mené ci ay gox yu fassantiko. Kon jingal ñu ñëwaat. Ñuy commencé ak ki nga xamni modi Aliou Momodou jadi candidat bu pur demone fele ci Pikine. Wax ak askan wi mo ngi leni xamal ni Pikine goxu sport la motax dina fa def ay infrastructure yo xamni dina jeriñ ndaw ñi ñu deglu ko sport lay wax de manière générale dafa nek ci li nga xamne dafa am place bu important ci sunu programme nit ak natangé du football rek wa Pikine ku len xam xamne c'est de grands sportifs ñun ci sunu programme ci aspect culturel ak sport bëgg nañu jël Pikine def ko muy un hub du sport et de la culture pour notre pays et lors c'est fondamental dans le domaine de la culture ni dakh hip hop R&B rap fi ci rewmi fi la jogé Pikine gi lañu tossano ginaaw Aliou Momodou joñu jall ci ki nga xamni modi Khalifa Sall mi nga xamni demone na fele ci Keur Massar japp fi nga xamni modi Tiwane Paul di xamal le li nga xamni moy ñeriñu bay ak ban importance la wara am ci sunu rew fi ñu né askan wiñ fi tassel dañu mer dañu jaxlé dañu sonn parce que urbanisation bi fi né dañ koy def au détriment de ñom liñ dundo liñ dan ciossano moy mbay tay baykat yi seen souf nangu nañ ko baykat mi amatu ñu ndox mais surtout li gëna graw moy dañu yoratul luñu liggéey ginaaw Khalifa Sall ñu jall ci ki nga xamni modi Pape Djibril Fall mom mi nga xamni dem na fele ci Seras di wax jafé jafé yi nga xamni mom la askan wi di dundé fofu ak condition yu metti yi nga xamni fa la ndaw yi di liggéey lañ ci am ndax suñuy morom lañ fi fekk moy ay ndaw ño xamanteni tay ñom ño nekk fi waye ñun mënon nañ fi nekk té ñom nekk biñu nekk fi seen nekkin bobu daf ñu yittel motax tay ji ñu dox ba ñew pour bokk ak ñom jotay bi nga xamanteni jotay bu am solo lay doon muy jotay deglu benen bi it muy gëna xam li nga xamanteni ñong koy dund tañ xamone ko ndax suñu ndaw ñew nañ fi plusieurs fois ñun tamit ñu xam li nga xamanteni mom mo fi nek mu am nak problème yu bari yo xamanteni benn borom xam xam day wax ne dëkk bo dem so bëggé xam nu dëkk ba nekké nañu yoré dëkk ba mu ne ñëkkël ci marché ya ginnaw Pape Djibril Fall ñu jall ci ki nga xamni modi Mamadou Lamine Diallo mom mo ngi campagne feulé ci Kaolack di xamlé rek éducation importance bi mu am ci askan ba tax nak muy wané ni yeen réforme la nara jël ci sinu ñang ak sinu ñangalé suñu waxé xalé yi dañ leen di yobbu ministère de l'éducation mo leen wara yoré buñ joggé case des tout petits dem ci école primaire dem ci collège dem ci lycée ñu né ministère de l'éducation nationale donc dañ leen wara yar suñu yaré ba paré ñu am baccalauréat ñu doora dem université université ñu né enseignement supérieur mo leen di yoré donc enseignement bu kawé la leen wara jox ginaaw Mamadou Lamine Diallo ñu jall ci nga xamni modi candidat bu Serigne Mboup mom mo ngi défé campagne fele ci Sandaga di xamal né njëriñu nongo daara yi mais aussi njëriñu li nga xamni modi commerçant yi ci sen apport ci économie Sénégal kon tay su doomu daara doomu liggéey kat ñew di wut réew mi ñom dañ ño wara abal ñam ñu nak xamné ñun ño leen man ci lan mo gëna mëna dimbalé doomu adama président de la République métier bu noble la bu am responsabilité bu mag waye li la jox ci ay jumtukaay joxuñ ko benn mindeef ci kaw suuf ñu jall ci ki nga xamni modi Anta Babacar Ngom mom mi wo ñi nga xamni modi candidat yi ñu waxe seen bilan lan lañ jotta def ci xeyu ndaw yi avant ñoo laaj li nga xamni moy baatu askan wi tanatuñu kenn ci ay waxu kessé candidat yépp ma ngi leen di wo ñom ñepp les 18 autres ku ci nek ci ñom na nga genné sa bilan nañu wax lan lañ def demb bala tay fan lañ jappalé population ñaata xey lañ fi créé do xaar ba dugg ci politique ba bëgg nek président de la république di nan tay lay jappalé nit ñi lolu moy xétu naxaté ak xétu door gi nga xamanteni dina fi juk door gor loubal naxaté lolu nak ñun wa arc dinañ ko fi jëlé ginaaw Anta Babacar ñu jall ci ki nga xamni modi Déthié Fall mom mi nga xamni demon na Kaolack di fatali juste ni mom néna promesse bi nga xamni Macky Sall defon nako Kaolack way en 2012 bi mi laaj batu askan bi muy li nga xamni moy port bu Kaolack mom bu doone président dina ko def inshallah le président de la république je sais que bi mi wut nguur gi
promettre de draguer Gentifi, Amphipor, Magamak, pour recevoir Batoyou Magamak. Mais je sais que Moudjou Kodef. Mais j'ai l'engagement également que Boumayal Dorengoul, dragage Bobo Dina Kodef. Amadou Ba mom mi nga xamni modi candidat coalition Benn Bokk Yakar dem fele ci Mbacké di wax ni wa Mbacké ak wa Touba mom bis buñ ko falé président dina fexé ba ñom ñuy naan ndox mu set te sel bu joggé ci lac de guerre ndoxu Touba ak ndoxu Mbacké dina joggé lac de guerre ñow ba fi ku nekk Dakarou ba nga nekk fenen ndox bi ngay am dinañ ko am fi ci Touba té du yak lolu moy engagement bi may ñëk jël ci département de Mbacké ginaaw ki nga xamni modi Amadou Ba ñu jall ci ki nga xamni modi Boubacar Camara momi xamle ni Sénégal dafa am juroomi gom yo xamni ñoko té avancé juroomi gom yi benn bi moy ndol ndol moy nga dem ba li ngay dundé teul wala bala nga ko am di nga sonno ndol moy nga dekk fo xamne fi werru ne dañ lay taxaw nga wara fay luyas mu teul le 5 doto nelaw ñaarelu gombi moy ñak ñang ginaaw Boubacar Camara ñu jall ci ki nga xamni modi Aliou Nguy Ndiaye mom mi nga xamni mo ngi defone campagne am fele ci Saint-Louis li nga xamni modi Goxu Mbadj ak Gendar muy dekkou li nga xamni modi jambatu askan wi par rapport ak nap bi ak li nga xamni moy liggey yi ci wër ko wax ndar wax activité principale biñu fi def mu jëm ci walu nap ma wër Goxu Mbadj ba ñew Gendar deglu ñi nga xamni ñi ñoy dem ci geej gi ak ñi jëfëndiko luy joggé ci geej gi ñu wax ñu jafé jafé yi nga xamni ni nak mo am fi ci ndar benn bi nga xamni bi ñepp xam nañ ko moy conséquence lu fi xew moy jënd wi manki la après ki nga xamni modi Aliou Nguy Ndiaye ñu jall ci ki nga xamni modi Elhadji Malick Gakou mom mi nga xamni neena dina réformer li nga xamni modi économie sénégalaise ba mu nayi mëna jëriñ askan bi li am moy il faut que ñu tabaxat Sénégal défar benen kom benen industrialisation bo xamni ni xey ndaw yi dinañ ko régler sénégalais am liggéey sénégalais am xaaliss té lolu mi ngi commencer ñu industrialiser Sénégal li may wax patriotisme économie nak moy Sénégal yalla may na len xalat té mëna ñu liggéey kon nak dina fexé ba ñu am capitaine d'industrie pour que ñu ngank suñu industrie défadat ko lool nak pour mu nek il faut que mbay mi dox mbay mi bu doxul nap gi dox sam gi dox ginaaw Elhadji Malick Gakou ki nga xamni modi Daouda Ndiaye dem na feulé ci parcelle assène yi def campagne am mo ngi wax ni mom liggéeyam yépp mo ngi nara accentuer autour de la femme jigen ñi bo xolé jeunesse bi sayram dina daw ndax sonu nañu jaxlé nañu ma am liéné bu reuy ba nga xamné moy pour jigen ñi fexé ñu am autonomisation pour que jigen mu bokku tay ëlëk ci Sénégal ño xamné ño développer réew mi à travers l'industrialisation à travers le financement des femmes pour le développement du secteur agricole alimentaire économique limba bëgg moy ñu xamné jigen mo yor réew nañu yërem jigen ñi nañu xol jorong ñu jigen ñi ñu fexé ñu ko faré ginaaw ki nga xamni modi Daouda Ndiaye Kledi Idrissa Seck dem na dajé ñi nga xamni ñom ñoy liggéey autour de l'économie bleue manam ci geejgi li tax nak ñu taamu lolu moy pogn bi ëpp solo ci liggéey bi nga xamni mom lañu fass yéné liggéey Sénégal té teunku ko ci programme bo xamni pacte la tuddu manam xétu contrat bu ñuy signé ak réew mi té pacte di signifier paix autorité compassion et compétence travail bobu daf ci am solo ak yaakar ginaaw Idrissa Seck Kledi Mohamed Boun Abdallah Dione duguna ci banlieue bi safonto ak ñom wax len limu nar bu doone president tay dañu newon dañu ñew fi ci banlieue bi ku ne banlieue ne xalé ne jeunesse ku ne jeunesse ne emploi ku ne jeunesse ne sécurité motax ñun ñu né inshallah le 24 mars bo len ma joxé lengay
ci budget national bi suñu xaalisu bop département Sénégal bu nek dina fa tabax centre de formation professionnelle. Tierno Alsan Sall mom ni xamal sénégalais ni Sénégal dafa tollu ci digënté yu metti té mom bokku na ci ñuko mëna safara fi ci ties musuma fi war kenn té Sénégal yépp musuma len war. Sénégal dafa tollu ci digënté yu metti ligéy bu fi gëna yaatu ci bir ties moy Ndjay wala dawal Jakarta té pourtant lepp luy défaram réew mu ngi fi ci réew mi rawaté na ci ties ñi ma romb ci put ak fenen ci ties buñu jaayé mango ba mu yaxu amuñu pour ñu pexé du muy sul dinañ leen defal ay usine yu defal ay jus de fruits. Ginaaw ki nga xamni modi Tierno Alassane Sall kele di Habib Sy mom bokku ci coalition Jomay président mo ngi xamal leni président doole giñ ko jox dafa upp ak ci vision wu passef ci projet wu passef ñom bis buñu donné président ak Jomay dinañ fexé ba wañi li nga xamni modi doole président de la république doole giñ ko jox dafa upp ndaxte dañu nek ci république ba paré ñu solol ko mbubam bour ne ko yaay bour yaay bumi xam nga luy bumi bumi mo top ci bour mais mom mu bolé yépp nak légui projet bi nga xamné mom la Ousmane Sonko denk Bassirou Diomaye Fay comme président dolem dafa bari ba bu dajé yow sax bolé ko président sa mbaxami ndaxami dafa jeng mune a procureur ñu ngi jéxalé ak ki nga xamné modi candidat Mamboy Diaw mom mi nga xamné demone na feulé ci Kayar pour waxtaan ak ñi nga xamné moy napkat yi gisé ñu tan Kayar aussi parce que Kayar dafa nékkon surtout ci walu pêche donc ci nap gi ben pôle de développement bu amone doole ci réew mi liñu gëm moy doomu Sénégal bala ngay jël licence de pêche diko jox bitim réew nga gungé molu Sénégal yi jox leen ay licence de pêche mais bo jëlone fanwer ba ñent fuk denk ko molu Sénégal bi ci gëna bari sax ñom ñoy dem nappi Guinée-Bissau wala nappi Mauritanie té buñ leen joxone licence de pêche ñom mënañ leen gungé ñu am matuay yi war pour que ñu mëna liggéey yor seen bop li lañ leen indiloon tay ci journal de la campagne présidentielle ak candidat yi nga xamni jot nañu wacc sur le terrain di leen jox di dajé suba inshallah ci benen journal di leen fatale juste bu nekké abonné go leen merci de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos jangeen jëf.